lepp lo xalaat ni juroom ñaari dekk yi suñ leen ko defale seen soxla la waye dina soppi seenu doxalin soppi dundu gu metti gi ñuy dundu rek def ko poste de santé bu ñu yëkëti goor faaye nga né amna 10 ans da dañ ne won fondement bu fi amé lool rek do yoon na sekk ku juroom ñaari dekk yi genn ci mbumu jaar éclairage public dekk yépp def nga ko amul juroom ñaar dekk yi dekk bo deful lampe yi moy leer nañ keur amadou djexu ak keur madjama ay million nga fa ñak ay million gis ngeen suma doye du defet bi de japp mo ni amna defet ndax jambar gi ku jakarlo mom ñewé rek jakarlo mom jambar mais lima metti moy ciono bi mu tej askan bi keur madjama keur amadou djexu ay million la wax jëndi photo jëndi fil ci posam jëndi lampadaire fay ak entreprise mu ñëw di monter ñaata entreprise ñofa jaar lañu liggéey baaxul ñu mujjé ci Seydou Gatché Ngalama yalla nako yalla jappal amu di nekk sa dem baba té ñaari entrepreneur jaaroon nañ fa def liggéey ba baaxul mu jëndi waati ban jëndi waati fil kon man sama xol bu jéxé ñaar yi rek la ben li nga investir ci zone bi ñaarël bi xalé yi ma jakkar lool ay gor dëggal ñu xalé yi billah bëgguma leena bay ñi ñoy bazu alin sar ci kassada ay jappa lañ ay for lañ bu da bëgg man dem dañu ñew dama joy mënuma ko muñ ndax dama xam li xalé yi dañ fi ñu dugg li ñu def ak waxi gor yi leen nit ñi wax waye nek te ba tay nit ñaangi am jëk man dama jappo ni xara bay rek mo am jëk ma japp ni ba tay ñu ngi def lu bon ngir doomu adama am metti wala am galankor wala mu faatu man jappon na ni lolu amatu ci adina kon monsieur le maire gagné wo commune noto jobat ci mystique gagné wo noto jobat ci ay millions di ko neexal ni ngir mo am seen jaar bi jafé jafé tam kon yow am mo gatché benn yoon ci gagnaay li nga amaat man bepp ma won sa yi ñu mësé wax man lepp Aline Sarr dafa and ak mbokam ku japp ni man nga gagner Aline Sarr feneen da ngay nax sa bop fi ñu rek nak moma jaaxal dem lu ne gis nañ ko fi enveloppe yek wote di wani xaalif ci pete transfert ak jël xaalif def ko ci ay marque diko jox nit ñi jëli ay pa yo xamne bañ gëdde ci ne gën ko ko kon japp naa ni monsieur le maire kër sa daaro ak yow ku gagné da ngay am fi mu taxaw jubilé mais gagné laa tax ñuy dépouillé bay paré nga taal say oto buuf say wëlit néewal naa leen bu ngeen leen bayee kàddu tamit bu ngoon jotee bu ñu gagné dañuy dem bu ñu gagnewul dañuy dem yàlla dogal na nag laa tax ñuy gagnaay di feeñ takk nañ seen di valise dem kon ñi doon yukk yukk di fa jëndi nit ñi ci dëkk bi ñi di yukk yukk di yàq mbokk tas nañ mbokk gépp nag famille boo dugg rek tas nañ yàlla ñu yàlla musal ci musiba mi ca tey suñu borom nag may nañu ndam damay ci bégaat bu baax xale yi ñàkku leen dara coono yi ngeen def yépp leen ko leen nii gar mee ngi nii gor ak nii gar mee ngi nii nañu jàpp nañu liggéey Nijaay Abdou sant nañ leen Jooñ Seck Thierno Diallo Serigne Saliou Ndiaye ñoo bokk baay gor fii la ngi nii Bassar Kaye fii nuyu ma Mourtale mi Papa Diop Moma Mamour Wad Kébé Fall Mata Bagay Fabien Ndiaw wallahi nii ko ma ñu liggéey
gërëm na leen yalla leen yalla fay yalla leen yalla jappale xalé yi nak bayina leen nak yalla ak yonenté bi ali sa denk na la sama ndaw denk na la sama ndaw denk na la sama ndaw Boku kersa daro mang len di nuyu d'abord beral nuyu jeunesse bi xale yi jere ngeen jeuf final la ministre mang len di teyal loxo gis na sen taxaway gis na sen pass pass gis na sen bëgg sen dëkk gis na sen bëgg Sénégal gis na aussi diko ya nga xamne mom ngeen laxaso te sen wajur yi ya ko jar def ko ci yeen kon jene ngeen jëf Mathiaw ya sa équipe wallahi Mathiaw kay li ndey fatou wax mom lañuy def japp len ne suñu engagement ak yeen tambalen te du jeex ba fo ñu gi sen wet te yalla ba nuyu nak bu baax sama jigen sama xarit ma sœur Ndey Fatou Ndjay Ndey Fatou ngay féliciter ñu lay féliciter ci sa victoire ñu baax ñu jëf